dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. mbokk yi safoo ak bàyyi xel këru gi yéenekaay gi jiitu ci làkk wolof ci wàllum xibaar muy saabal.net ak saabal TV xibaar yi alxames fukk ak ñetti fani kori atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames ñeent fani mi atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yi fan yi cooroon nu tënkal leen xibaar yi saabal yi ki nekk ci xarale gi Serigne Dame Diop feggoog jigéenam soxna nga jang ci lootaabe gi. tënkum xibaar yi ci saabal.com. dal leen jàmm mbokk yi ci saabal.net di jaajëfal mboolem ñi nga xamante si nit muy yaatal xibaar yi saabal nu door xibaar yi ak lu soxal mbirum Ousmane Sonko wane na ak njàppaleem jëme ci soxna Mimi Touré ci saaga ak xoqatal ges koy def ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye. moom njiital Pastef bokk itam ci Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko ngi taxaw ka fi nekkoon jëwriñ CSE di Mimi Touré. ci xatu Twitteram la ko jaarale ngir naqarlu moom farab Ziguinchor bi fitna yi ñu teg ci kaw Mimi Touré lii mooy la mu xam ne ci xatu Twitteram ci sama kàddu Pastef ngi naqarlu bu baax a baax tafara ak saaga ak ay xoxtal ges def Mimi Touré yéen ko taxaw bu baax ba ci sax suñuy jëmm ci li saay-saay bi bëgg a tekk jaaree ko ci politique ak jëfandikoo yoon ak pattaaraluk alkaati yi kon noo ngi woowaa réew mi yëpp ngir ñu dëggaat taxaw temm mën a wallu suñu réew ci nguuru Macky Sall ji lalu ci ger ak fitna tax sax nu ñàkk suñu dal ci les musul am ci mim réew ñun ñëpp war na noo sàkku Macky Sall teg ci ndombal tànkam ci pàttali bëccëg gi la Mimi Touré xamle ci xëtu Twitteram ni ba mu siiwalee loxoor gi waa nguur gi ak waa PDS di waajal te bëgg koo jaarale ci woote wi Macky Sall woote ci la jot ay saaga ak ay xoqatal yi ci jolla soom ki doon jokko ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Serigne Abdoul Ahad Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax ci lu soxal mbind mi ceytuwaat gu jaar yoon yu lim koy wet yi Sénat def na xayma gu toll ci 300 junni nit yu bindu ci biir réew mi ak 100 junni nit yu bindu ca biti réew njiital Sénat Doudou Ndir mi ngi nekkoon di wër bërki démb commission yi ñu teg fépp ci Dakar ak ci aneer yi moom xamle na ne lim bu toll ci 300 junni nit ñu bindu ci biir réew mi ak 100 junni yu bindu ca biti réew liggéey bi ne mi ngi wéy ba léegi réew yu bari wutali nañu commission yi yore ca caytu yi. ak saabal.com xibaar yu wér te wolof. Serigne Dame Diop Sa Touba ci xarle gi nu lay jaajëfal bu baax a baax wax ci leneen lu soxal mbaali jokko yi yoon wu bon ci mbaali jokko yi am na yoon wu kenn warula laal dànkaafuy Moussa Bokar Thiam la nu ànd ci ay leeral ak Serigne Dame Bamba Dieng. benn si fasi kaaraangeem ngir karawaan Sénégal Connect Moussa Thiam ginnaaw ci moom la aju warula bàyyi muy nekk ci yoxoy ma réew yi ñaan ñu ñoŋal mbaali jokko yi ngir jeexi di yoonwul yooyu mbaali jokko yi dafa war a nekk di jokkale nekkinu nit ñi waaye déet mu leen di tasaare ak séddale ci mbeeraay gi moo tax dañoo war a tàmbalee ci yëgle njëkk ñuy wax tëraliinu yoon yi dafa war nit ñiy jëfandikoo mbaali jokkoo yi mën a xam rëdd wu xonq wi ñu warula laal te loolu dafa war a jar waxtaan wu yaatu ci ni ñuy jëfandikoo mbaali jokkoo yi ci teewaayu jaraaf ju Tambacounda Omar Mamadou Balde jëruñ jeer wàllum jokkoo joxe na ganeenub dànkaafu ci kaw yoon yu bon yooyu ba karawaanu Tambacounda bi di jàll du ay godaar ngir yàq am réew wala sam fa ñàkk kaaraange ci réew mi ak suqali ay yëg-yëg ngir xàmmee yenn nit ñi ci seeni xeet wala sax ci seen diine li wóor mooy càmm gi jóg te day wéy di taxaw ngir jàmmaarloo Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng saabal ma feggoog sa turandoo Dame Diop Sa Touba moo wax ci lu soxal leneen damay jeexal xibaar yi digg bëccëg gi muy newetub atum 2023 nii nu ne ANACIM mi ngi yëgle ay taw yu teel lijjanti gii di ANACIM yëgle na ci talaata ji ay taw yu teel ci wara bi bëj gànnaar yi bëj penku ci santar yi réew mi ci weeru mai wi ci wara bi sowu jant moom taw yu jaar yoon lañu fay xaar
ci seen yëgle bi nag ANACIM mi ngi xam ne nawet bu teel boobu taxaw taw mën na cee topp rawatina ci soow jant bi ñi ngi xaar ay taw ci weeru mai sulet atum 2023 di li bataaxel bi xamle. mbokk yi safoo ak bàyyi xel Sabal Top Net ak Sabal TV lii moo nekkoon jotaayu xibaar yi ñuy jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi ba muy yemmu doore ko ca gëstukat yi Serigne Fallou Sylla moo nekk ci bopp bi tey waaye di jaajëfal ki nekkoon ci xarale gi Serigne Dame Diop Satouba ak jigéenam Soxna nga Jang mi nekkoon ci lootaabe gi di jaajëfal bu baax mboolem bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi mbokk yi nu yenn jàmm ak Sabal Top Net ak Sabal TV jàmm na des kee suuxat jërë ngeen jëf. Sabaltombokom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp Sabaltombokom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof